بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu di leen ziyaara, di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi aduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit. di ñaan azza wa jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi, tey ñu war a jël xadis bu ñuy jàngal lu jëm ci xëdd, muy xadisu Salmaan ibnu Faris wala Salmaanul Faris radiyallahu anhu. ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. an Salman al-Faris radiyallahu anhu qaal qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, al-barakatu fi thalath, barke dafa nekk ci ñetti yi. fil jamaati ci mbooloo, wasarid ak soos, wasuhuur ak xëdd. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett yi daa am barke. barke daa nekk ci ñett yi. ci mbooloo yàlla da cee def barke, waaye tamit soos yàlla da cee def barke. xam naa lii moom dina neex séeréer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne soos yàlla da cee def barke. yàlla daa def barke tamit ci xëdd. kon moom xëdd def lay may kàttan, def lay sawarloo, day tax nga bëgg a woor. dangay roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne yaa ngi xëdd yaa ngi roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te sooy xëdd xamal ne yaa ngi wuuteeg yéeféer yi, ndax juif yi wala chrétien yi ñoom duñu xëdd. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na suñu woor ak wooru chrétien yi li leen di ràññele mooy xëdd, ndaxte ñoom duñu xëdd. kon moom xëdd day tax nga sawara jaamu yàlla soo ko defee. day tax tamit nga neex deret, ndaxte am na ñoo xam ne suñu xëddul su bëccëgee suñu xiifee dañuy naqari deret, dañuy naqaree nekkal. te jamono ji nga xam ne yaa ngi xëdd, jamono jooju jamono nangu ñaan la moom xëdd. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na man araada an yasuuma fal yastasir
fal yatasaxir bi shay képp koo xam ne bëgg nga woor na nga xëdd ci dara. kon nga xëdd soo ko defee yaa ngi def ndigleg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. an abi said al-xudri radiyallahu anhu qaala an-nabiyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-suhuuru akluhu baraka. kuy xëdd daal ku ci lekk yaa ngi def barke yaa ngi lekk barke. fala tad'uuhu bu leen di bàyyi xëdd walaw an yajra'a ahadukum jar'atal maa donte kenn ci yéen day guuxu ndox na ko def. fa inna allaha wa malaikatahu ndax yàlla ak ay malaakaam yusalluuna alal mutasaxirin dañuy julli dañuy ñaanal koo xam ne dafay xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lekk xëdd barke moom moo ci nekk. bul ko bàyyi bul tayel bul wax dafay yàq say nelaw bul wax ne xiifuma donte da ngay guux benn guuxu ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nang ko def ndax yàlla ak ay malaakaam dañ lay ñaanal. malaaka yi dañ lay ñaanal yàlla di la seedal ci malaaka yi yow nit ku baax nga. kon bul ko tayel. dafa mel loolu moo nekkoon tey suñu bind. haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.